di wax ba bëgg ñu wër comme ça ci réew mi. xam nga Ousmane Sonko chaque jour nga gis mu ne scandale tey jii moo ci mujj loolu dinañ ci ñëw xam naa. da ngeen ragal fay Ousmane Sonko affaire Pastef lecture bi dafa simple Sénégalais bu ci dugg da nga ko réccu te du yàq. depuis Sonko dugg ci politique. dafa àndaale une entreprise de désinformation. d'abord dafa mel ni Ousmane Sonko maanaam mbirum rébellion dafa nekk ci boppam ba léegi. loolu mooy réalité bi ngeen di manifester fii Sonko dafa génn ci Mercedes bu rafet doomam nekk ci jabaram di ko yóbbu ñii ñëpp ngeen gis ko. oui. pour dof rek yaay tàq réew mi mënu ko taal. Force doit rester à la loi. Deuxième chose sur les 94 milliards de Mamour Diallo. tribunal nag mu ngi ci cappaandaw gi. mu taal affaire 94 milliards. Mamour Diallo ñu ngi koy soutenir di ko ñaanal yàlla jàppale ko ci dossier bi. Ne me demandez pas de croiser les bras face aux velléités de déstabilisation de notre pays. Personne ne me demande cela. Et regardez ce qu'il est en train de faire. Comment? Ça suffit. Qu'est-ce qu'ils pensent? Ils vont détruire le pays comme ça. D'accord. tey jii man dama jàpp ni Ousmane Sonko bis bu nekkoon président Sénégal. tey jii yoonu tarixa deetu fi amati. Le Sénégal sera divisé entre le nord et le sud. C'est les conséquences de Ousmane Sonko. Les marabouts là vont se raser les murs et quitter le pays. tarixa moom deetul amati. waaye tey jii nii mais wax leen Ousmane Sonko fu mu jëlee xaalisam bu leen def ko cotiser de. ku ñu tëj rek dafa am loo def. saa bu soxlaa xaalis rek ndongo yu mag yooyu ak ndongo yu ndaw yooyu ku nekk cotiser jox ko muy def lu ko neex. Télé, chaque jour, radio, télé, mensonge, Internet. C'est comme ça qu'on va développer le pays. C'est comme ça qu'on va donner l'emploi aux jeunes. Mandat, boo leen bëggee da ngeen koy ñaan ma ne leen jël leen soo leen bëggee waaye si njëkk nag si njëkk de. loolu nag léeg-léeg amnistie dana am. Macky Sall lu mu def nii du dëkk nga ngeen kaa envoyé par mot yàlla du ko baal duñ ko baal.